alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. alim min sharri shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alkaamil zaatan wa sifatan wa isman wa fi'la man tajalla fi saa'iri kamaalil kamaal wassalaatu wassalaam ala afdalil anaam manba'u anwaari falakil jamaal wa ayni sirri hadratil jalaal mawlaana muhammad al mifdaal wa ala alihi wa sahbihi zawi nawaal wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmil maal wa baad ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di masawu coono mbokk julli di suba ba léegi yéen a ngi dagaan yërmande yàlla yal na yàlla may leen yërmandeem yal na yàlla fay leen ngeen ci fay yi yàlla bu yàlla tas yaakaar yi lu ngeen sumb yàlla na sotti lu ngeen jéem yàlla na antu lépp lu ngeen dogg yàlla na ci yàlla ànd yàlla na fa yàlla fay yàlla ki jàng xalma bi yàlla na ko fi yàlla yàggal may ko wér may ko dal ak tal gannaaw loolu waxtaan bu ñu gàttal fàttali wante ndax jullit kenn du ko waar jullit waaro moo ko dugal ci lislaam kon jullit dañ koy fàttali wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fa zakkir in nafa'ati zikra sayazakkaru man yaxsha wa yatajannabuha al ashqa kon dañuy fàttali wante du gën leen ko xam wala raw leen ci wala doon ko waaye dafa yell rek ay jullit bu ñu daje ñu fàttali wante soññante xiirtalante ci def lu baax bàyyi lu bon topp ndigali bàyyi tere mbokk julli di yowmal qiyaamati du man du yéen ki nga yaakaar ku mu yaakaar kamu yaakaar ñépp danañ dikk yowmal qiyaamati kenn du sol mbubb kenn du sol tubéy kenn du wodd kenn du def kamisol du musóor du dàll du kilot du silip du caaya du zimbang dungu ni nga juddoo woon noonu nga delloo yowmal qiyaamati waaye noonu ngay ñëwee pencab yàlla allahu akbar doo sol tubéy du góor gu sol tubéy du folotan du silip du kilot du maillot de bain du caaya du zimbang du ngembal pooc du dàll du tengaade du mbaxana du njolaay kenn ku nekk ni la yàlla bindee noonu ngay dikkee jigéen ñi noonu du soutien-gorge du camisole du musóor du pendal du sër du dàll ni nga juddoo woñ topp la noonu ngay delloo yowmal xiyaamati ba ko Seydina Muhammad waxee Aïcha daal di tëb taf bëtam ne fu ma jëm ak sama jom bi fan laa jëm ak sama jom bi yonte yàlla Muhammad na ko bu ëllëgee kenn ku nekk da nga tal loo xam ne wóolis na ngay xool sa morom bés boobu yàlla dana laajte yi ñun ñëpp ñu déglu laajte yi kenn du jéggi siraat dugg aljana bu dul yàlla laaj la booba safara mi ngi bax baxi rek wa ji a yawma izin bi jahannama yawma izin yatazakkaru insaanu wa anna lahu zikra yàlla damay dellu àdduna jëfaat déedéet kallaa du am kalimatun wallahi dem nga dootoo dikk sa dàll bu génne te rek keneen moo ko sol sa montre mi ngi daw xamul ne dee nga sax wàcce la lal bi génne la néeg bi yóbbu la ci wanag bi wëlbati la futti say malaan laxas la génne la kër gi te yaa ko tabaxoon génne la dëkk bi te da nga bokkoon ci citoyen yi da nga bokkoon ci notable yi yóbbu la bi ci àll ba gas ba mu xóot wàqi dugal la ca nga ne menteng ñu sotti la suuf fëgg seen loxo dellu ci kër wattaqu yawman turjawna fi ila allah
du ñàkk mukk ci man du ñàkk ci yéen gaaw leen balaa muy guddi wala gaaw leen balaa muy naaj nga dem dootoo del seeti li nga sonnoon bàyyi ko fi keneen doon na ko di ci bànneexu te sonn ci woon. yàlla dana laaj yonant yi dafay njëkk a woo yonant yi woo boroom xam-xam yi oustaz am ngeen problème de boroom xam-xam yi ak yonant yi yàlla dafay njëkk ne antum kuntum ru'aatal xalqi fa ma sanaatum fi ra'ayaakum yéen laa dénkoon doomi aadama yéen a doon sàmm mbindeef yi fu ngeen yóbbu woon seen sàmm yi yow sëriñ si yàlla nga wone woon wala sa bopp nga wone woon yonant bi ci yàlla nga woote woon wala ci sa poos nga woote woon kon xam nga boroom xam-xam yi am nañ problème te ñun boroom astaghfirullah dama génn ci taalibe yi boroom xam-xam yi ñeent moo leen kii tey femme voiture villa argent sëriñ tey lii rek la bëgg femme voiture villa argent jongamu bu muxtaare kër goo xam ne R+2 la étage poos bu fees tepp oto goo xam ne bu sekkusee sa bopp day bëgg a dal ci kaw lii rek moo suuxal sëriñ si tey sëriñ si talatuñu taalibe yi sikaab boo dem def nañ fa kër ñi seen maam yi doon toog ci minbar di xutba tey ñooy toog ci mitin yi di tàccu président wala ministre bi te président bi bu deeyee dañ la koy andi ca jàkka ja duñ ko yóbbu ci état major ba de ci jàkka ja lañ koy yóbbu yow sëñ bi yaa koy jullee président bi bu deeyee diplôme bi mu yore woon licence maîtrise agrégation DEA doctorat daf koy bàyyi ci salle ba wala ci bureau ba yow sa alquran bi da ngay wàcc ak moom bàmmeel dem ak moom yowmal qiyaamati mu ràmm la nga jéggi siraat nga bàyyi sa alquran topp ñii foo jëm dama am gàmm wala siyaare préfet laay seeti sous préfet laay seeti te ngaa jël sa kurus nga seet yàlla ci mihrab bi président moo ma andil diw bii fukki saako lañ ma andil nga mer dana xam ne maag moom la boo munoon dara doo ko tëkku da ngeen a yaara bi ceeb bi ñëw fekk du moom munoo dara moo tax nga koy tëkku li ngay wuti ci ministre bi ci député bi ci ambassadeur ci président bi téyel sa kurus nga dóor per yi yaa allahu yaa latifu yaa hayyu yaa qayyum yow yàlla may ma mu may la fekk yaa ngi ànd sa dignité moo gën nga dem toog ci buntu ministère ba wala président mu leen di xeeb di leen doydil président moo ma yóbbu umra moo ma yóbbu aj ba dafa ruslu dafa gàccew xaadimu rasul yàlla nañu yàlla taas ci barkeem ba way juram wàccee liggéey am ku ñëw ne ko dama bëgg nga dem ci Lat Joor mbokkam la de monte ndax Lat Joor seetu Maharam Mbàkke la moom ak Xaadima Jaxate Ka la ak moom Alaaji Maalik lépp njabootu maam Maharam Mbàkke lañ juram barke na lool mu ne ko dama bëgg ñu dem ci Lat Joor nga jaale ko ma bëgg it mu jox la place nga nekk ci wetam di ko tontal ay bataaxalam di ko bindal ay téeram mu ne ko bu dee jaale la danaa ko def ngir sama wóllëre baay la waaye nag dem toog foofu di ko dagu man bëgguma mel ni weñ bi tong ci kaw dem àll yal na yàlla fay Xaadimu Rasul ku doon dem ci moom ñu ne foo jëm ku fa jóge ñu ne foo jóge tey teraanga yëpp mi ngi Tuuba yal na yàlla xeeb dool waxuma lii pour doon révolutionnaire xaqullaahi taala laa leen di wax yàlla dina laaj sëriñ si laaj yonant yi nit ñi seeni càmm teef la woon ana lan ngeen def ci nit ñi tey da nga gis ku dajo sama maam nee na sama baay nee na waxoo yàlla waxoo Seydina Muhammad nga tànt woo nit ñi ñëw ña yendoo tànt ba bët set nga jox leen ay desetu cere ministre bi ñëw wala sous-préfet bi nga jël ay res yu ñu saaf jox leen boo dajeek Seydina Muhammad da nga gàccew ñi yendoo takk baas di daanu ñuy foxoj benjël ñooñu nga jox leen ay desetu cere kii ñëw ne président moo ma yónni nee na yaa téye asamaan si bu loolu yow nawet bi du baax mi ngi lay nax nga yëkkati li gën a neex ci lekk te fi jox ko bàyyi kële kon message bi taxoon nga jóg defoo ko yal na yàlla dimbaleen yaa rabbi ñaareel gi yàlla dina dajale buur yi ak borom alal yi président yi chef d'entreprise yi ministres yi secrétaire d'État yi ambassadeurs yi gouverneurs yi
borom alal yi milliardaires yi millionnaires yi dana ne moom yàlla antum yéen ñi xasaana kunus yi yéen a yore woon sama magasin yi yéen a yore woon caabi sama magasin yi xal waasetumul fuqara ndax dimbale ngeen baadoolo yi wa rabbaytumul aytaam ndax yar ngeen jirim yi wa axrajtum minha xaqi ndax génne ngeen sama xaq allazi katabtuhu aleykum ndax joxe ngeen azaka dana ne borom alal yi ndax joxe woon nga azaka borom alal yëpp bu ñu joxe woon azaka wallahi nag na ñàkk des na ci réew mi buur yi bu ñu dimbale woon jaamu yàlla yi tilim amatul lépp jeex na waaye da ngay nekk ministre balaa benn at nga am ay milliards foo ko jëli ñu def la ngay ministre d'État bu ñu seeta sa compte ñu fekk ci ay millions te nguur gi du doon ay bàyyu kenn foo ko jëlee te Zakaria yonent yàlla Zakaria dafa doon laaj Mariama ana laki haza foo jëlee lii kon nit ki li mu yore fan la ko jëlee kenn du ñëw yomal xiyam bu lu yàlla laaj la alal gi mu la jox boo waxee li ñu ne kon président du la dimbale ana Abdou Diouf ana Senghor ana héros yu mag yi fi nekkoon xeexkat yu mag yi ñoom Kwame Nkrumah ci Ghana Sékou Touré bu doon wax rajo bi di lox ana Sékou Touré Jomo Kenyatta ana ñoom Jomo Kenyatta ñoom Mahatma Gandhi Mao Zedong ñoom Hitler général de Gaulle George Washington ay Vladimir Lénine ana borom xam-xam yooyu ana borom alal yooyu ñépp ñu ngi bàmmeel tey ñii fi nekk yàgguñu léegi ñu dem nga jaay sa diina topp leen pour benn billet Makka benn billet umra benn 4x4 benn pàkk buñ la jox yowmal qiyaamati ngay dem bàyyi fi li yàlla xisaab la boo dee ñi ngi fi bàyyi ñuy naan lan la bàyyi ngir ñu donn la fa nga jëm ñu ngi laajte lan la jiital ngir ñu donn ko des leen ak yàlla li ngay wuti ci palais bi li ngay wuti building li ngay wuti primature li ngay dem di ko wuti ci gouverneur demal jumaa Tuuba nga wut ko ci mihrab ba demal Medina Baay demal Tiwaawoon demal Yoof duggal ci mihrab bi fi nga ne yaa Allah fekk yaa ngi set wecc wallahi bu amul ak rax na taw nag buy wàcc nga taataan mu niin diw du taw ba sa bool bi la taw amul luy niin boo ñaanee yàlla ci benn ci jàkka yi amoo li nga bëggoon demal seetal sa bopp yaa melul na nga war a mel yal na yàlla dimbale ku baax kii di Cheikh Abdul Qadir Jeylaani qaddasallahu sirrahu mu ne fattashtul a'maala kullaha fa ma wajadtu fiha afdal min it'aami taam awaddu law kaanati dunya bi yadi fa ut'imuha jia moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na seet naa liggéeyu àddina yépp gisuma ci bu gën nga jël ñam jox ko ay baadoolo ne wallahi man Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bu ma moomoon àddina bi lépp danaa ko def lekk jox ko waaye xiifi ñu lekk boo jullee dangaa regg boo talee jàng dangaa regg boo talee faj nit dangaa regg boo talee dem examen boo talee def discours dangaa regg boo xiifee sa ngor dem te ku sa ngor dem sa diina dem agresseurs yi dañoo amoon ci lu ñu jàpp bu ñu amoon ci lu ñu jàpp kenn bëggut a nekk ku bon boo dajalee fukki xale boo ne kii loo bëgg a doon mu ne médecin kii loo bëgg a doon mu ne gendarme loo bëgg a doon ministre kenn du ne bandi laa bëgg a doon day màgg rek doon ko waaye bëgg ko doon kon kenn bëggut a bon da ngay ñàkk pexe dugg ci lu baaxul yal na yàlla jubbanti leen ay téeméer ñu ngi ci kaso bi tey wallahi seen mbon dugalu leen fa ay junni nit ñu ngi ci kaso yi tey seen mbon dugalu leen fa waaye nag góor bu góorul ci dara ñàkk ngoram te ku ñàkk ngor ñàkk diina te ku ñàkk diina dootoo jombati def dara yaa ngi lekk ba regg romb ko koo ñoor naan yaa rabbi nga sànni ko juróomi dërëm mun na reggal nit kaw gi dafa am xiif kenn ku ne nga jox ko benn saaku ceeb mun na jël nit juróom-ñeenti weer joxe nañu dund ana ban dund la
man dundul juróom seetal yalwaankat ni ñu bare SOS téeméeri SOS ak fanweer ak yu teg am na ci àddina bi ki ko def catholique la du jullit bu ma fàttewul waa Autriche la Autriche ki def SOS Autriche la waa Autriche la bu ma fàttewul téeméeri SOS ak fanweer ak teg Kaolack am na Ziguinchor am na Sénégal am na ci ñeent fu mu def SOS mu xaaj ko ñett bii xale yu amul ku leen yar fa la ñuy nekk fii école lay doon fii dispensaire lay doon ana julli di lu ñu def ana julli di lu ñu def borom milliards yi ana lan la ñu def di dem ci réew arab yi di leen fenal ñu jox la ay alal nga ñëw tabax ay immeuble ne amir bi moo ma woon te dangaa yalwaani woon ñu jox la pour nga def ci jumaa ji nga def sa poos dem takk dem di photo ay nit ne maa leen dundal ñi ay jirim lañu dem di ko woni borom alal ñu lay jox ay millions ngay ñëw di ko pasar pasare moo tax nga doon gis may tere appareil yi ci gàmmo ak yooyu balaa nit ñi di bàkkaat foog ne lii dañ koy yóbbu ci réew arab ñu ñuy def dara waaye njaboot gi ñoo ne yàgg da ngay génn àddina bàyyi ñu jël photo yi bu ëllëgee sët yi daal di ko jëriñoo mën a jël leen bés bu ngeen ma gisatul ngeen gis photo yi lii rekk la yal na yàlla dimbale ñu yaa rabbi yal na yàlla dimbale falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba yàlla soriwul mi ngi ci biir doomu aadama lafañ bii darngu jëndal ko fuus gumbo gi ay sàkketam daanu wutal ko ay sàkket xale bi ñu dàq école amul scolarisation wala nu ngeen koy waxe dimbale ko nga inscrire ko di ko fayal nga yegg ci yàlla léegi fakku raqaba defal ci miskin yi defal ci jirim yi yal na yàlla dimbale ñu yaa rabbi araayta allazi yukazibu bi diin fa zalika allazi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin képp ku dul dimbale baadoola bu yeboo na nga julli ni julli kaata yàlla soxla sa julli yàlla bu ne ku may ma lekk ku may ma naan yàlla du lekk du naan miskin yi la ci jublu kon na ngeen góorgóorlu yal na yàlla baaxee ñu yal na yàlla jàmmal ñu yàlla bu yàlla tas yaakaar yi maa ngi leen di dénk sama bopp bu ñu weddi nitu yàlla yi góor yàlla yi nañ leen moytu di leen weddi bu ñu leen diingat bu ñu leen xas bu ñu leen ŋàññ ñu set lañ ñu sell lañ kii tiijaan la kii xaadir la kii laayeen la dabaari marsi hashimi turabi mirghani badawi sanusi ba junni tariqa yi nekk ci àddina am ñu ko tënk ci ñetti téeméer ak juróom-benn fukk yépp ci yàlla la jëm li nekk Tuuba moo nekk Tiwaawoon li nekk Tiwaawoon moo nekk Medina Gunaas loolu moo nekk Cenaba moo nekk Ñaseen benn bi rek la du ñaar yàlla yonant bi alquran kaaba gi kenn du ko am yàlla xas na ko def boo ci bokkee sellal nga bennoo feeñ boo defee ne noonu sang bi maa ngi lay sant bu baax a baax sang bi jóge Tuuba Mbàkke yàlla na yàlla fay la ku oyof toyu la di ku sës rëkk di doomu Muhammad Fadlullahi Mbakke di doomi xaadimu rasul lii doy na tagg seetal fi mu toog te lii moo ma ko gën a xam nga seetu cheikh al islam alhaji Ibrahima Niass di doomi Muhammad Nazir Niass seetu maam Khalifa Niass ni mu toogee sama mbokku Tiwaawan yi nga seet ñoom shérif yi fi ñu toog mbokk mi dina gunaas yi ñu ngi leen di sàkkoo ñaan na ngeen ñaanal jullit ñu am jàmm yërmaande tey génn ci buur yi yërmaande génn ci borom alal yi yal na yàlla dimbaleen yaa rabbi bu leen ŋàññi benn nitu yàlla ŋàññi ko baaxul de nitu yàlla buy wir di li muy wonn dafay doon tooke boo ko tuddee lu bon nga yàqule am na ku ñu tuddee Yuusuf bun Ayub
am na waaju ñu doon tudde ibnu saqa daf ko doon weddi di ko dingat dafa fekk muy waare rek mu di ko contre mu ne ko toogal dégg na sa kàddu li ngay laajte du nii lañ koy laajte du fii lañ koy laajte waaye yow de maa ngi musu ci sa mbir ndax ni ngay waxee xet bii jóge ci yow di yegg si ci man xeetu kuy texe di la nara dee ci fekk du lislaam subhanallah waa ji wallahi loolu nekk na boroom xam-xam la dafa mokkaloon alquran taret waaye mu tukki dem réewu Rome du Rome bii de Rome bu njëkk ba empire bu njëkk ba seen capitale di Constanta mu dem foofu mu bàyyi lislaam dugg ci diine nasaraan am ku tukki fekk mi ngi feebar tëdd ci kaw benn gongo mu ne ko kii du mu ne ko man la kay mu ne ko la jot mu ne ko xanaa tubbi naa nekkatuma jullit nasaraan la mu ne sa alquran ba noo ko def mu ne fàtte naa lépp mu ne fàttale koo ci dara mu ne benn aaya rek mu ne ko mooy ban mu ne ko rubbama yawaddu lazina kafaru law kaanu muslimin cey bés a ngi ñëw ñi génn ci lislaam danañu ne ngéej ma desoon ci diina waar na boppam jéng na boppam ngalaab na boppam jatank na boppam kon lu ko andi loolu mooy contre nitu yàlla yàlla nañu yàlla musal ci weddi nitu yàlla alxaji malik si radiallahu anhu di safaray lolli nag képp ko am deret rek moom nga soxla walla jamonoy lolli du dafay sedd ñépp dañuy liw ku liw lan la bëgg safara kon alxaji malik si safara la ci lolli képp ko am deret moom nga soxla ku yàlla may ku taalif lu mel ni xilaasu zahab nuuniya zajrul qulub moom alxaji malik nee na man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria ku warul ndombo xam-xamu yàlla yi boo weddi rek yaa ngi ñoddi sa bopp ci alkande ana fan ngay peegee xam-xamu yàlla am nga loo xam am na lu la nëbb kon li ma xam rek mooy xam ku ko xamul nekkul ci dara loolu doyadi la ndof la man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria alhaji Malik moo wax li yàlla na yàlla taas ci barkeem maa ngi ñaan yàlla nit ñi def na ngeen def noonu seetal ñëw nañu fii waaye man it damay dem foofu keroog ba Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbakke yàlla nañu yàlla taas ci barkeem ba muy ubbi si jumaa bi ci pénc bi fii dama woo bajaan jël sama doom bi fekk mi ngi fari xale lool ak Cheikh Ibrahim kii jàng Égypte ma ne bajaan na nga leen yóbbu bu ñu guuxante pour jox ko loxo de nitu yàlla ngeen bokk nokki benn ngelaw sax doy na boo demee comme kii dafa gàtt mënu ko gis na nga ko tingoom ba mu gis ko rek nga wàcce ko ngeen ñib si boo man dama war a jiite jumaa lii moo ma teree dem foofu la ma yebal sama njaboot yépp ñu dem ngir barkeelu julli ci ginnaaw Sëriñ Murtada radiyallahu anhu danaa fi jóge dem Medina siyaare Baay Ñas julli fa tisbaar dem penc Sëñ Basiru daal di fa julli tàkkusaan wala timis daal di ñib si waat ñii loolu lañu def rek danaa dem leew na ñaseen dem ziyaara ji ñu tedd ñu fa nekk am na benn dëkk bu ñu tuddee ci ginnaaw daabaali Tabakoro wala nee nañ Cheikh Omar Fouti dafa musa fanaan ci ron benn garab dama dem ba foofu 1978 fanaan foofu ci biti ci ron garab ba bët seen ma ñaan yàlla dellusi ndax wàññi na ma wàññu ma def ma yokk kon nitu yàlla yi nañuy demante waaye bu ngeen demetee rek dee moo am nga dem jaale ji lii catastrophe la na nitu yàlla yi di demante kon ci la taalibe yi di mën a demante Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirahu dafa déggoon xutbu zaman booba nekkagul foofale boobu mi ngi fare ndaw ñu dégg benn xutbu zaman ne mi ngi Makka ñu ne dañ koy ziyaara ji ñaari moroom ne kooku dafay dara nga koy ziyaara ji Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirahu dem ziyaare ko mu teg loxoom ci boppam daal di ko ñaanal na yàlla na nga ma raw yàlla def na loolu de kale rawsu xutbu la woon moom bu dem ba nekk fardul jaamiwul fard du ñu benn mun ngaa nekk fardul jaami fekk doo jaamiwul fard mun ngaa nekk jaamiwul fard fekk doo fardul jaami waaye boole ñaar yëpp nekk ministre des forces armées en même temps nekk chef d'état-major général danay am galu safara duñ ko defal kenn loolu mooy fardul jaamil fard benn yëkk ci biir gétt loolu neex defal ci la demee ba yëg ci maqaama yi muy naan ana alxasaniyu
wal miqda maqaami wa aqdaami ala unuqi rijaali yal na yàlla taas ci barkeem Muhammad Seydina Muhammad xaadimu rasul dem na be njarnde fekk fa alhaji Malick foofu fekk alhaji Malick njarnde la nekk mu def fa ay fan mu abal ko téere Cheikh Omar Fouti bi ñu tuddee rimaax bi xaadimu rasul di ñib si mu ne ko ngan gi day neex na ñu bëggalante lool ngir ñoom ñëpp benn maam bi lañ mu ne ko téere bi boo ci doylawul doo ko yóbbu xaadimu rasul daal di muuñ ci jëmmam ju sell ji mu ne téere bi tey bu nekkatul woon ci jamono dinaa ko génnee lépp mi ngi ci dënn bi te Cheikh Omar Fouti Tijaan la moom nee na téere bi yëpp mi ngi ci dënnam waaye sëñ Touba dafa tolloon ci maqaama al muhammadiya al ahmadiya munoon na joxe wirdu Tijaan joxe wirdu Qaadir joxe wirdu Sanusi joxe maaxus biñ ko joxoon min indillaay bi wasitati rasul te wirdu yooyu yëpp benn wirdu bi dong la mooy duratul bayda kenn sañu koo génn wirdu yëpp seen cosaan duratul bayda la moom la yàlla joxoon yonante bi mu jox ko Seydina Aliou kër bésu Xaybar moo tasaaroo doon ay calala kii Tijaan la kii murid la kii Qaadir la kii Laayen la waaye yëpp ci benn wirdu bi la jóge yàlla amul ñaar benn rek la yor dana law nag doon ay banqaas yal na yàlla fay yàlla kon danañu xeeb kenn nga dem ziyaare ko nga jaar foofu daal di baax la mbokk yi fitna bii ñuy dund tey lan moo ko waral fitna bii ñuy dund tey lan moo ko waral juróomi dong la Seydina Muhammad dafa woo sahaaba yi mu ne juróom a ngi ñëw ku mu fi fekk boo amul sens yàqu nga ñu ne ko mooy lan mu ne ko lam tazharil fahishatu fi qawmin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihimul awja allati lam takun fi aslafihim bu ñu demee ba njaalo nëbbatuñ ko yàlla dina andi jàngoro boo xam ne musta nekk ci maam yi te duñu am pajam léegi dañuy am bay am carnet de santé di nekk ay caga ci ay mbedd boo demee di wut autorisation ngir tabax jàkk mu jafeñ lool boo bëggee tabax bistoron ñu daal la signal boo ne ay jàng ngay def ñu ne dëkk ba ñaata tariqa moo fa nekk te boo ne làmb laay def ñu signal la gis nga caaxaan niñ ko favoriser ak dëgg niñ ko neenale jël ay millions di ko def ci football dérubé ay ponkal topp ko di dóor du ñu yegg final alal googu yépp dem réew mi di gën a ndóol di wàcc rek ñaareel gi mooy lan nee na bu demee ba bu ñuy peese du baax bu ñuy natt du baax yàlla yi téye barke asamaan bu tawee tamit du barke bu njëkk benn nit moo yore konk bismillah mu daal di am lu mu dundalee at léegi da ngay takk ay fas ne ale nga béy ay hectare balaa nawet di ñëw ngay leb barke suuf dem na boo demee ci luumay ñaari pot bii ñu dóor bu mu nuux bii ñu dóor bi mu nukki di jënde bi di jaaye bi jàmm du am ci réew moomu ne bu ñu demee ba joxeeti ñu azaka nag yàlla téye teraangay asamaan bu dul woon baaxi may du taw mukk taw bi baaxi may dong la man ba ma nekkee taalibi di béy dafa am lu ñu tuddee kàmboona ni jën la mel booy ko bi toolu ceeb bi da nga koy fekk mi ngi wow ba der bi dafay fulleeku mu wow kong juróom-ñeenti weer dana ko tëdd bu nawet dikkee ci lay génn di dawaat mag ñi di ko tuddee kàmboona xeetu jën la bu dul woon yërëm ñooñu mbott yi nekk ci biir pax yi gunóor yi nen bàyyi ci biir pax yi bu dul woon ñii du taw mukk kon taw gi du ñun ñoo tax mu wàccee ndax du ñu joxeete azaka yonent bi nee na bu ñu demee ba firi kóllëre yàlla yi firi kóllëre yonent yàlla Muhammad yàlla andil ñun noon bu ñu ëpp doole bu ñu dul yërëm naka mu seetal yëngu-yëngu bi nekk suñu réew yi du ñu dal guddi du ñu dal bëccëg nee na bu ñu demee ba àtteetuñu téere yàlla gi yàlla féewale xolu sëriñ si boole leen ak buur bu leen dul yërëm ñu ngi ciy dund saako ceeb léegi ñaata la 4 junni yu teg lii mus na am te guerre amul facture yi di yokk rek te du dakk mukk defal nañ seen avenir defal seen avenir doom seen doom yëpp ñu ngi bitim réew di jàng yéen seen doom yi nekk fi di gërëw rek ana li taxoon ngeen fal leen benn tiset bu ñu la jox jëndal la benn 110 nga taxaw ci naaje bés ba ñaq di tàcc rek doo falu mukk kii falu moo nekk ci oto bi di dem yow mi nekk ci naaju doo falu mu bés bu faloo bu la joxee loxo mu dem raxas ko ak omo
ngir microbe bi te démb mi ngi doon nekk seen dëkk foofu la inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim fii ak soppeekuñu mbir mi du soppeeku moom fi may ñëw di jeexale mooy ñu bari dañuy dee balaa ñuy dee seen làmmiñ damm duñu mën a joxe benn ndénkaane lan mooy tax nit ki bu nekkee ci sukuraat làmmiñam damm dootu mën a waxati dara bu deeyee gannaawam jaxasoo bari na léegi lool nga gis ku dee du mën a joxe dara lu leeral gannaawam ki mu lebaloon ki ko lebaloon du ko mën a leeral li mu dencoon fi mu ko dencoon ku mu ko dénkoon du ko mën a leeral borom dafay dee dafay ko tàmbali dee rek làmmiñ bi téye dootu mën a waxati lu ngeen koy gis ana lan moo koy def nga gis am ku bugg a dee joxe ndénkaaneem yépp mu dee dara du yëngu gannaawam ndax leeral na lépp lu koy def mooy déglu nodd bu ñuy nodd nga déglu bañ a wax nga ne tekk ba nodd bi pare nga soog a ñaanal seydina muhammad allahumma rabba hazi da'wa tamma wa salaatul qaayima ba mu jeex booy dee malakul mawti day ne kii day bu ñu doon nodd dafa ñuy déglu kon ñu ne nañ ko déglu bu ñuy dindi sa bakkan ci tànk yi la ñuy tàmbali bu ñu xàccee sa bakkan ba sa óom sa tànk yëngatul boo laalee mu sedd nga xam ne maa ngi bëgg a dee tànk yi yëgatul bu ñu ko ñoppatee it doo ko yëg nga joxe ndénkaane boo dénkaanewul ñu xàcc ba sa ndigg lii yëpp dee nañu ñu ne nañ ko bàyyi bu ñu doon nodd dafay déglu kon nañ ko déglu mu joxe ay ndénkaaneem boo dénkaanewul ñu xàcc ba sa baat tànk joxee ndénkaane ñu téye sa bakkan boo joxee ndénkaane ñu xàcc sa ruu nga dee ñu ne moom de dafa joxe ay ndénkaane ba pare daal di faatu mooy ki doon déglu nodd ki daawul déglu nodd bu ñu nodd muy wax ak ñuy tëgg ndënd mi ngi ci musique bi mi ngi coow mi ngi xaqataay bu ñuy dindi bakkanam ci bopp bi lañ koy tàmbali nga gis làmmiñ bi damm mu def semaine du mën a wax ñu ne moom day semaine a ngi nii waxul dem ci sëriñ bi ñu jàng ay yaasin ñu ne daawuñu déglu kon ñu ne duñ ko déglu ñu njëkk a génnee ruuxu bi ci bopp bi làmmiñ bi damm bët baa ngi ne xujj gisatul nopp baa ngi ne xàng déggatul làmmiñ baa ngi nekk kole ci biir mënatul wax ñu génnee ko ci tànkam mu dee fekk dénkaanewul nodd jafeñ naa déglu nodd boo koy déglu dafa am lu ñu tudde alamu taasir tomb bu nekk ci yaram dafay jeexital moo tax bu yàlla di wax cër yépp ay dégg gisoo muuma boo waxee muuma du dégg waaye bu asamaan dënnoo mu dégg yàlla la nopp bi déggul cër yee dégg bu ñuy nodd nga déglu sa peru yaram yépp dafay déglu bu yowmal qiyaamate sa butit yi sa kërandoom yi yax yi caas yi yuq yi lépp déggoon nañu yàlla rek ci la ñuy nokki da ngay dee ci baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah yàlla nañ ko yàlla defal mi ngi bëgg a guddi dama koy tënk rek alam boobu alam bu xóot la mënuma ko nettali fii waaye maa ngi ñaan yàlla ma nettali ko feneen nitu yàlla yi danañ dem bay yëg-yëg goo xam ne kenn waxu leen ko alamu taasir la dañoo dem di déglu nodd du ñu wax ba mu jeexital ci ñoom boo tollee Paris boo waxee ñu dégg ko sans téléphone moom la tubaab yi di def ni ci appareil ci ordinateur yi nga dóor fii message mu feeñ États-Unis ana fan la jaar amul fiil alamu taasir sa naktu ma qaddamu wa asaarahum unzuru ila asri rahmatillah asaar yàlla na yàlla dimbale yàlla moo tax yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy sukuraat lu mu métti feebar na fukki fan ak ñeent mu soog a faatu alhaji malik si wax na ko Ibu Saaxo woy na ko yàlla na ko yàlla fay alhaji Ibu Saaxo ku baax fu mu fanaanoon ñépp xam Seydina Muhammad ñett yi Sénégal amaat leen yombul alhaji Ibu Saaxo sëriñ Sam Mbay alhaji Adi Ñas bu aadi doon wax da ngay dégg baay di wax ci biir dënnam sëriñ Sam bu doon wax sëriñ Tuubaa ngay nàmp alhaji Ibu Saaxo bu doon wax alhaji Malik ngay gis yàlla na yàlla fay leen ñu baaxangoo yàlla na yàlla taas seen barke kon nañu waajal bés boobale xam ne munkar ak nakir ñu ngi ñuy xaar kan mooy munkar ak nakir li jibril di am fit yépp malakul mawti yàlla tuñam rek la woon jibril na ko doy na waaw jibril nag ni mu toll lu mu ne doy na lu tiitlu la de te danaa ko gis da ngeen ko gis
te seen gannaaw lu ko gën a tiisu mi ngi ñëw mooy munkar ak nakiri xaw ma kenn bu ma xam loolu mooy seen tur maa lànk maa bañ. waaw ku tudd maa bañ maa lànk foo jëm? kon ma taxañ mbir mi ndax mi ngi bëgg a guddi sëriñ bi jiitañu li fi nekk maa ngi sant daayira yépp mënuma leen lim ngir daayira yi paase nañu ay ñeent fukki tey lépp daayira kër gi la yàlla na yàlla fay leen. weeri koor bi ñi doon togg ndogg yi ñi doon togg reer ñi doon togg xadd yi sant naa leen, ñi ci dugal seen loxo ñi ci dugal seen ñaq ñi ci wax ñi ci dem ñëpp fay naa leen. xarit yi mbokk yi yàlla na yàlla fay leen. gërëm naa leen te dootuma leen fakk mukk, bëgg naa leen dootuma leen bañati mukk. yàlla na yàlla fay yàlla. bu leen ragal bu leen tiit, ñu ngi leen di diaboliser tey, na ngeen ànd ak yàlla. waxuma ngeen dem di def ay attentat di def ay agression déedéet, waaye gëm leen yàlla, ngeen gëm Seydina Muhammad. bu leen weddi benn góor yàlla. maa ngi ñaanal julli di ña nekk ci Afghanistan, ña nekk ca Irak, Soudan, Somalie, Palestine, Kosovo, fu jullit di yëngu ci àddina muy métit yàlla na ko yàlla dakkal. maa ngi jaale askanu Ñas, maa ngi jaale askanu Si, di ko jaale réew mi yépp, di ko jaale ay askanu Ñas, te mooy ku baax te mooy imam Hassan Cissé. yàlla na ko Seydina Muhammad teeru aljana yi gën a kawe yàlla na fa dëkk yaa rabbi. Hassan ku baax, Hassan ku yiw, Hassan ku set, Hassan ku sell. Hassan daal turam rek la. Hassan hasanun ka ismihi. Hassan baax na naka turam rek. imam Hassan fi ma ko miinee am na ku baax ku fi nekk ñu ko tuddee Abdul Qadir Dieng, mooy assurance bi ñu tuddee am sa ci kaw la. ku ma bëgg la, aljuma yëpp fii la koy jullee. surtout imam Daymaan la, te Daymaan ak sëñ Touba xam ngeen ko. sëñ Touba famille boobale ñu ko bëggoon lañu, ñu ko jàppale woon lañ ca gànnaar. sëtam la, dafa ma musa woon ne ko sëñ bi, ma ne ko waaw, mu ne damaa bëgg a andi ay tubaab yu tuub foofu. ma ne ko tubaab bu tuub, mu ne ma waaw, ma ne ko suñu mag mi ngi Kaolack di imam Hassan, yóbbu ko foofu. tool bi toolam la, moom la yàlla jox ay taalibe tubaab, te ku baax xamal ko mbaaxam du wàññi dara ci sa mbaax, yóbbul ko tubaab boobu mu dolli ko ci tubaab yële. mu yóbbul ko imam Hassan, imam Hassan tuubloo leen ci aljuma góogale. téléphone bi sonné, ma jël ne man la imam Hassan. allahu akbar, yàlla nañ ko fekkee aljana. ma ne ko imam Hassan lii ëpp na. mu ne gis naa say ndaw, li nga bëggoon def naa ko, dugg nañ ci islaam, ñu ngi ne la di xéewlu. mu ne yàlla na yàlla fay la. mu ne lii jafeñ na de. ma ne ko du dara imam, yow la yàlla jox cër boobu, nangul naa la cër bi, ñaanal la nga gën a yokk gën ko bari la. mu ne yow bokkoo ci mbir mi de. ma ne ko kay sëriñ laa ni sëriñ si rek, kañaan bi nga bëgg a junj mi ngi ci sëriñ si yëpp, waaye dama xam ne lii sa cër la, nga jël ko daf ma yokk waaye du ma wàññi. mu wax yu bari, fi muy mujjee mu ne dig naa la dinaa la siyaare si. ma ne ko imam Hassan yow amoo jot, bàyyil ma lay ñaanal nga may ñaanal rek. lii mooy lu dox suñu diggante, ku baax la. rakkam bi mujj a faatu di Seydina ñoo na fi gàmmo, ñoo na fi lu dul gàmmo, bëgg ñu, nekk na fi ba ay 1 heure ci guddi. mu ne suba gàmmo waat la, sëñ bi maa ngi lay tàggu di dem. ñoom ñaar ñëpp aljana yi gën a kawe yàlla nañ ko dëkkee. fañ ñu faree woon yàlla nañu yàlla faree foofale, fañ ko faree woon yàlla na ko yàlla faree foofu. mbokk yi, mbëtt du musa feesal paxu jasit, dana ca dugg waaye du ko fees mukk. pax bii jësit moo ko gas dëkkoon ca, mbëtt ñëw dee menteng ci biir. ñu baax ñooñu jéem lañ doon jéem, munu na waaye mel ni ñoom munul. yàlla du tële waaye dafa am yu ko soof, imam Hassan allahu akbar, yal na yàlla fay yàlla. gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, xala bu ma kenn, bañu ma kenn. fu ngeen dégg ñu may xas, nangu leen ko, sama jikko la. daf may dimbale ngir ma bàyyi lu bon loola la. ki may tagg mbaa xam la, yegguma foofu. gis naa seen taxawaay, yëngu-yëngu amoon na fi, ñu ne dama feebar. du feebar, lu ma jënd la. at yi fi mu yeggul dama yëngal loola la. loolu nag yaram bi du ko dékku.
nga toll ci 100 kilos nga bëgg a yenu 200 kilos mun na dem waaye sa loos dana toqi. sa baay saltige la sa maam saltige la boo nekkul saltige it ngay teen asamaan si di xonqal sa bët rek léegi ñu ne léegi mu wax du maa ngi roy mag ñi jur nañ ma waaye bëgguma ñu gën ma dugg naa ci turu yàlla yoo xam ne yaram bi attanu ko waaye wallahi kontaan feebar bu ma feebar bii moo gënoon a métti waaye feebar bu ma gën a kontaan bii laa gën a kontaan ndax yàlla won na ma boppam fang. demoon naa weeru koor bi bés bu nekk 10 junni ak juróom mooy sama dépasse ma dem ba dépasse suba laa dese ma daanu feebar ñëpp ne ndogu yi ak reer yeeg xadd yi dootu ko munati subhanallah yàlla woon ma ne kii moomul sama ndaw dong la danaa jëlal sama bopp ba ngeen xam ne mu nekk fi ak mu ñàkk fa nekk dana wéy soppe yi xarit yi am di jàmmuy taalibe yi day sotteeku rek téeméeri junni ak ñeent fukk ñaar fukki junni ba mujj gi damay dépense bés bu nekk ñaar fukki junni ba weer bi jeex li ci des lépp ma xottil ko jirim yi mbubb jox leen kon sama nekk ak sama ñàkk nekk yëpp yàlla dina ko yon jaa ngeen jëf gis naa seen taxawaay te bu leen wàccagum yàlla na ngeen ko bërile te barkeel la ko feebar bi dem na bay yëngu waaye yàlla won ma ñaari drapeau fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis tahaddus bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun nettali xéewalu yàlla sant ko la te boo ko sante mu dolli la nëbbu xéewalu yàlla weddi yàlla la daf lay wàññil dama dem ba mu won ma ñaari drapeau benn bi ñu ngi ci bind wala sawfa yutika fa tarda benn bi wala sawfa yarda lii doy na bu ma deewoon foofu it sant naa yàlla dara du rey yàlla rek mooy rey maa kaana li nafsin an tamuuta illaa bi iznillah kitaaban muajjala bakkan bu génne rek yàlla moo ko génne du ma sàmm du ma dem jàng ngeen yàlla gis ngeen yàlla xam ngeen yàlla jàng naa ci yàlla gis naa ci yàlla xam naa ci yàlla yoon ngaa ngi noonu la bu ma fi desee dinaa leen gunge bu ma fi desul moomu ma ko dama cee bokk rek wéyal leen diina gi du dara bu dul bii rek li fi maam ñi bàyyoon li ci mag ñi bàyyoon yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla dooleel leen yàlla bu leen yàqu yàlla bu leen yàqule nuyu naa rajo yépp suñu kilifa bi di Ibrahima Ndour rajo bi fi njëkk a wàcc jël baat bi kii la dañul ba léegi di ko def sama conférence yu njëkk yi ngeen di dégg yépp lillahi wali rasul la ko doon defoon muy RTS rajo dunia feelu ko tey bu ma saqatee sax ñu jël teg yal na yàlla fay la RTS rajo dunia al faydatu man maa ko moom moo tax ma mujjee leen tudd lu Medina moom man maa ko moom moo tax ma mujjee leen Sine Saloum FM wala Saloum FM journaux yi fi teew journalistes yi techniciens yi gendarme yi corps militaire yi am na ñu solul tenue ñu ngi ci biir mbooloo mi xam naa leen lool ñii dañ leen yónni ngir ñu seet li may wax ndax dafay concerner réew mi xam naa dañ ma ubbil dossier waaye faalewu ma ci dara waaye samay taalibe lañ ndax ba ñuy def examen di jàng dama leen ñaanal ba tey ñu nekk ci corps paramilitaire duñu solo ay mbubb yónni nañ leen fi waaye ñii mënuñ ma gaañ man bu du ñoom sax kenn du ma gaañ ndax concerné wu ma dara ci diina gi sama des fii yokkul diina gi sama dem wàññiwul diina gi sëriñ si ñu ngi ci kaw man taalibe dong la ànd ak yéen kon maa ngi nuyu police yi sol mbubb corps militaire bi service renseignement yi maa ngi leen di nuyu ñu solul tenue ñii dañuy ñëw seet si ma dañ ma yónni de waaye mënu ma ci dara sëñ bi mën a defal sa liggéey kon sant naa leen ñii ba ñuy def concours man maa leen ñaanal ñii ba ñuy def examen maa leen ñaanal ñii dolli ma la ñuy bëgg waaye duñu ma mën a wàññi ma ñeneen tamit dañoo ñëw rek ne dañuy assurer sécurité yàlla na yàlla sàmm leen yaa rabbi li ci des nag mooy maa ngi ñaan sëriñ bi Mbàkke lillahi wa li rasuli baraka xaadimu rasul mu jiite ñu tàkkusaan ñu dem ziyaare sëñ bi ngeen xéewlu bu kenn dem bu lu nga xéewlu am na mbooloo mu demoon ci xaadimu rasul ziyaare ko kenn ku nekk jàmbat sa aajo moom moo jël ataaya jox leen am ku ne sëñ bi man de du ma di naan ataaya sëñ bi noppi jox ko ñi ci des ñu toog diir ñële ñëpp am xéewal am teraanga kële amul xéewal amul teraanga mu ñëw ci sëñ bi ne ko sëñ bi man de ñëwoon naa ni ñële ñëwee waaye day tey ñoom day defaru nañ bay defare yokk nañ bay yëg ko man nag fi ma nekkoon fa laa nekkoon mu ne ko mbir mi ci kaas ba la newoon ca kaas ba la newoon
kon bu kenn dem bu lu nga xéewlu de mbir maa ngi ci bool yi de allahumma inni asaluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta alhannan almannan badiu samawati wal ardi ya zal jalali ya hayy ya qayyum allahumma yassir wa la tu'assir allahumma sahhil wa la tusaqqil allahumma layyin wa la tushaddid وافتح لنا جميع باب الخيرات وبيبان الأرزاق فتحا قريبا فتحا مبينا فتحا شريعا فتحا شاملا فتحا تجل في العزة والشرف والمجد والبهجة والبهبوه والبهاء وطول الأمر وصحة البدن وطول الأمر وصحة البدن وطول الأمر وصحة البدن والفرح والسرور ونيل المراد والمرام والمقصود والمقاصد وجميع وقضاء جميع الحوائج من الضرورة والكماليات اللهم صل وسلم على تعالى بالحق مولانا محمد ناصر الدين الحق بالحق وعلى آله وأصحابه قديم العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام رب العالمين